prochains jours une décision boo xam ni kenn ci ñoom ñaar dina ko jël jëm ci wàllum politique. alors ñu gis ni itam ñu bëri ci parti Pastef ay leader ku ci mel ni Abbas Fall moom itam daal dinay montrer son soutien à Ousmane Sonko ku ci mel ni Birame Souleye Diop bi nga xam ne barki Dembo Ndiaye la ñu ko daal di nommé ci bureau politique bu Pastef moom itam ma ngi daal di wone son soutien ku ci mel ni Waly Diouf Bodian bëri na ci ñi nga xam ni ñoo di ci kujje gi ci leader yi ñu wone seen soutien Daouda ndax itam yaa ngi ko doon wax sànq am na ñoo xam ne dañuy wone seen soutien visiblement ci kaw mais ci suuf seen Pastef ci Diomaye la ñu bokk. alors tey jii soutien bi nga xam ni ku ci mel ni Abbas Sall maire Dakar ak yeneen yi def nañ ko ndax mën a déterminer actuellement seen bokk ci Ousmane Sonko nekk ay pro Sonko. man bu ma gisoon Ousmane Sonko fii ñu toll nii. damay jël loo xam samp ko si suuf yëkkati ko si kaw. lu tax. c'est-à-dire si soutien yi nga xam ne yëpp wax nga ko. Abdou Khadre ku mel ni man. dama doon wax naan na Pastef bañ a dugal loo xam si ville de Dakar xoolal. pour bilan bi ñu bañ cee bokk ji. d'accord naka te ku mel ni Ousmane Sonko dafa doon xam li ni mel. Diomaye la ko Ousmane Sonko def ca assemblée nationale moom la ko Ousmane Sonko def ca mairie Ndakaaru réew mi da cee bokkat leen Abdou Khadre boo jiitee li nga xam ne moo di gouvernement bi foog nga aussi yor li nga xam ne mooy mairie Dakar li ma naan la saa su ne Ousmane dafa joxe droite te gauche imaginez démb bu Pastef ba woon keneen nekk mairie Dakar fi ñu toll nii lan lay doon moo tax ma ne la Diomaye dafa nekk le président rek waaye teewul maanaam bépp obstacle boo xam ne ñi fi nekkoon amoon nañ ko ak Ousmane obstacle yooyu la Diomaye am fi ñu toll nii ak Ousmane waaye ji téye na assemblée waaye ji téye na mairie wu Dakar dàq ko dañuy dem ci élection locale yeggaguñu fa mais fi ñu toll nii Abbas moo yor appareil wu Ndakaaru c'est-à-dire foo ko mënti natee Ousmane fermé na foofu léegi nag wii ñi nga xam ne dañoo bokk Ousmane gëm li nga xam ne moo di projet bi ñooñu foog ñu nekk tey ba tey ay soutien wu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mbaa xam nga leen wii am na ñoo xam ne dañuy fidèle si moom am na ñoo xam ne dañuy pare pour tibb yóbbul Diomaye wuyu ma am na ñoo xam ne suba dañuy nekkaat Diomaye numéro 2 Diomaye numéro 2 Diomaye numéro 2 d'accord am na si ay soutien yoo xam ne yu naturel la yu dëggu ci loolu am na si soutien yoo xam ne tey dañoo bëgg ànd ak Ousmane élection locale yi ñu jox leen pour ñu dem jox ji waat ki nga xam ne moo di Diomaye waaye am na si ay soutien yoo xam ne dañoo bëgg nekk Diomaye numéro 2 yaa ngi may dégg am na ci ñoo xam ne xam nga lu ñu bëgg mooy bu ñu demaatee élection présidentielle Ousmane joxañ leen d'accord ñu nekk candidat à la présidentielle li Diomaye am si Ousmane ñoom ñu mën ko am ci Ousmane léegi nag wii moo tax kenn ku ne dafa am lu ko andi si Ousmane kenn ku ne dafa am intérêt ku ne daa am intérêt si Ousmane les hommes politiques non wii am na ñoo xam ne dañoo bokk ak moom conviction loolu foog mu am mais fii Diomaye doon xalaatee loolu foog nit yi nangu ko it aussi d'accord fii Diomaye doon xalaatee ba nekk plan B wu Ousmane am na keneen ku jege Ousmane di xalaat loolu pour jéem a nekkat plan B wu Ousmane en 2029 absolument oui xoolal au moment où yaa ngi may dégg au moment où ñoo ngi koy jéem a diviser ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye système boobu moo ngi toggaat di jéem a créer waat beneen plan B parce que foog nga comprendre leen gars yi seen objectif lenn la mooy bu Ousmane mës a falu d'accord ñeneen ñi xamul lu ñu bëggaat ëllëg ñu delloowaat ñu si ban contexte mooy contexte bi nga xam ne Ousmane nekkul woon candidat projet bi dafa war a jàll am na ci keneen koo xam ne dañu naan ko jegel Ousmane lu mu wax moom nga wax nga préparé wu mooy ëllëg bu ñu jëmee dugg ndëgg sërëx jàllul xëccoo bi am Ousmane ne tànnaat naa ñoom loolu lañ ciy bëgg man nag foog ñu xam ne Ousmane am na ku ko war amaan na ku ko bëgg a war amaan na keneen ku ko bëgg a war mais ñooñu ñëpp nga xam ne ay warkat lañ jàppal ne mënatuñoo war Ousmane d'accord Ousmane mooy nit koo xam ne kenn ku nekk dafa am lu ko andi si moom kii gëm-gëmam kii intérêt wu tayam kii intérêt wu ëllëgëm
moo bëri xarit. waaye xarit bu ne daa am lu ko andi si Ousmane. d'accord ñaata xarit la amoon amu fi woon doomu ndey. nu mu mujjee ak moom. bàyyi ko dem feneen. Bassirou jàppale grand bi. Bassirou tuddeewu ko doom. ah oui nu mu mujjee ak moom. dem seeti coalition Diomaye. de même que suba keneen day nekk Baye Fallou Ousmane wala nekk booyu Ousmane wala keneen. politique la. maanaam am na ñoo xam ne si situation boo xam ne dafay compliqué si Ousmane foofu la ñu ñëw wane seen soutien. dina si am ñoo xam ne dañuy nekk si ay yeneen parti nekk Abdourahmane nekk feneen ak feneen. ñu ne démissionné peut-être ñeneen am na ñu ci am conviction. am na ñoo xam ne dañuy démissionné ñëwaat si parti bi di Pastef. xam lu ñu bëgg. Ousmane jox leen bu leen Ousmane joxaatee ñu joxe ji ko keneen. d'accord cité kër góor gi bari na ku fay ñëw waaye kenn ku ne la ko fay andi. mais justement Daouda le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye bi nga xam ne moo yor lépp luy communication ci parti Pastef moom lan moo war a nekk dëgg-dëgg taxawaayam ndax yaa ngi fàttali Ousmane Sonko waxoon na ni bi ñu jógee prison dafa am lu ñu waxtaanee mu jël El Malick Ndiaye comme témoin oculaire tey jii El Malick Ndiaye lan moo war a nekk taxawaayam ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. fii moom amatul lenn fi ne Diomaye waxtaan ngeen ak moom fekk jigéen ko këram jéem koo xëcc. pourtant nag ba xam ngeen ni Ousmane def ne lépp lu mu waroon def. d'accord diggante bi Ousmane mësul bëgg mu ñaaw. oui maanaam Ousmane dem na ba ànd si bëgg-bëgg Diomaye pour rek bañ mu ñaaw Ousmane def na le tout pour tàllal ko loxo bu ko neexoon match Sénégal boobu du ko seetaanee këram. bu ko neexoon ba muy jàkkaarloog les députés du ñëw. mais Ousmane lu mu waxoon ca Grand Théâtre naam mën nañoo ànd ak nit mu jël beneen yoon. waaye bu leen tëj porte bi ndax ëllëg mën na ñëwaat. waaw oui. kooku moo bàyyi coordonnateur yi dem waxtaan ak moom. moo bàyyi bureau bi dem waxtaan ak moom. moo bàyyi député yi dem toog waxtaan ak moom. te ñoom ñëpp luñ ko wax kaay nga ñëw. Ousmane def na waree fam digganteem ak Diomaye. Diomaye kay moo mat te nu ne du baax. oui El Malick benn taxawaay la am appareil wu Ousmane Sonko El Malick a ko yor. te dafa war a tàmbalee si Ousmane yem ca moom. parce que appareil wu Ousmane Sonko kan la Assemblée nationale. politique Ousmane Sonko dafay jaay stratégie bu rëy. xam nga nu mu def. dafa jël ñaari ndaw kenn ku nekk dënk leen. moo xam ne suba bu ko kenn ki bawee keneen ki day langaamu si ginnaaw. lan mooy nekk taxawaayu El Malick. xanaa mu jege Ousmane. jege Ousmane mooy tax El Malick nekk président assemblée nationale. mu weesu Ousmane Sonko mooy tax El Malick bañ a nekk ci assemblée nationale. d'accord Ousmane moo jël ñaar def leen nii xeex. député yi dem nañ laaj ko luñ ko laaj. nee na suba mën na am mu dissoudre li nga xam ne moo di assemblée nationale. El Malick moom muy président assemblée nationale. est-ce que dina nangu la mu yor Bassirou ko dissoudre. man ak donc El Malick ak Ousmane ñooy bokk lan même combat. député yi. kan moo leen jox majorité Ousmane Sonko Diomaye lu mu jug pour dissoudre assemblée nationale. les députés ak Ousmane Sonko ñoo bokk lan gis-gis dooleel Ousmane mooy tax ngeen téye seen assemblée nationale boobu ngeen yor ngeen bàyyi Ousmane Sonko mooy tax ngeen ñàkk seen assemblée nationale boobu ngeen yor. donc ñoom fu ñuy téewi ji ci Ousmane Sonko moo tax ma ne Ousmane dafa politique foofu. d'accord moo ñëw dafay ñëw si benn kër jaxase ñaari gone xoolal ëffal da leen ëffal jël kii kan mooy ñaareelu kilifa ci réew mi. bas El Malick Ndiaye. mooy ñaareelum kilifa. léegi El Malick est-ce que dina nangu Diomaye ni mu nekkee kilifa Ousmane jox ko. El Malick di xoole ne Bassirou Diomaye la mu Ousmane jox moom da koy jël. El Malick dina ko nangu. déedéet. moo tax ci benn dynamique lay ne. tàmbali ci Pastef yem ci Pastef.